asalaamualeykum indi leen ay leeral ci yan xeet ñoo mën a génne azaka ak yan xeet ñoo mënta génne azaka àndante koog oustaz Hady Niass te moo doon xeet yi ñuy génnee alal ci azaka man ngaa jàpp ne ñeenti xeet la. am na ci xeet wu ñuy tuddee kexe fu ñu waxee kexe nag mooy wurus ak xaalis kon nag nga dégg ci ne lu dul wurus dugul xaalis ci diggante jamaa yaag marjaan yaag yeneen ya ca xajoog yépp asaka waru ca fokk rek mu nekk wurus mbaa muy xaalis waaye lu ko duxul rek duñ ko génnee asaka moo xam përëmba la weñ gu ñuul ga la ak ya ca xaju xanaa lu dul yu mel noonu nga jàpp leen anam ak yaxantu di jënd ka jaay kon de li ngay jaay moom lu mu ñàkk-ñàkk solo at mu jot rek da nga koy xayma ak la ca génnee nga boole ko ñaar téeméer bu ne juróomi dërëm. ñaareelu xeet wa tamit mooy li ñuy tuddee pepp xeeti pepp yu ñuy génnee lu bari la Malik doon na ko lim ba mu mat ñaar fukk dugub a ngi ca buñ ne dugub nag maanaam suna saaño basi mboq ceeb belebeeg ci xaju yooyu yëpp ci yiñ gën a xam fii ci réew mi yooyu yëpp bokk na ci yi ñuy génnee asaka. ñetteel ba nag moo doon meññant bu ñu waxee meññant rek mooy lu demee ni tàndarma ak raisin yooyu tamit lu ñuy génnee asaka la wante tamit ak li ñuy tuddee juri kër nag bu ñu ko waxee ñeent rek la ñuy génnee asaka mooy xar ak bëy nag ak gëléem waaye fas ak mbaam ak yeneen ya ca xaju gën koo kawe mbaa mu gën koo suufee loola kenn du ca génnee asaka. lépp luñ fi dégg yàlla nañ ko jëriñoo ba beneen yoon incha allah.